بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام. bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp di leen baalu àq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal bokki tomb bi tey dañu bëgg a fàttalante rek jëm ci li ñuy tuddee al ixlaas te mooy sellal nag boo ko déggee ci noppi woyof day mel ne dana xaw a nuru kuy col gu yiw wala muy col gu rafet wala muy dox doxin wu yiw wala muy dox doxin wu rafet waaye sellal mbokk yi mooy bépp jaamu yàlla wala bépp jëf booy jëf te yàlla tax nga di ko def ngir jëmmi yàlla kat nga xam ne doo ca ragala wéet doo ca ragala wéetaliku doo ca seet fu xumb doo ca seet fu wéet lépp loo cay def danga koy def rek ngir jëmmi yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala bokk yi sellal mooy setal jëf yi ci mboolem yi nga xam ne da koo mën a rax te di ko yàq waaye ñu mën caa tudd rek bu ca gën a ràññeeku lool te mooy ngistal tam yomb lool ci xeeti jëf yi nga xam ne jaam bi da ko jëf te boroomam tax wala te boroomam war a tax ngistal yomb ca lool kon nit ki buy jëf la mu ca war a jiital rek mooy sellal yéeneem sellal pas-pasam sellal mbooleem lépp loo xam ne mën naa dugg ci jëf ji ba far yàq jëf ja moo xam muy geestu lim weesu la wala muy xool li war a ñëw ci kanamam la wala muy xool fi mu toll ndax jaam bi li muy jëf la ca weesu ne ca tiit tey ñaan yàlla suñ borom nangul ko waaye bu lam weesu bu mu rafet mukk ba tax mu naw ko wala ba tax mu jàpp ne borom bi defal na ko ca tawféex wala ba tax mu jàpp ne borom bi nangul na ko waaye na ca góorgóorlu kem kàttanam fexe ba bu mu ko geestu bu mu xool lu ca jëm na ca jublu rek jaamu ca yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala waaye li ci kanamam tamit bu mu ko yéem wala boog bu mu ca jëf dara ba tax mu naw jëf ja tamit fi mu toll tamit bu dee daa toll ci mbaax bu ko mbaax gi yéem mukk loola lañ cay jàngate mooy ab jaam fépp fu mu toll waxtu wu nekk war nay taxaw ci diggante ragal ak yaakaar ragal ne li muy jëf la ca wees fi mu toll lim nar a jëf xamut ndax yàlla dina ko nangul waaw wala déet su boobaa lu mu ca doon yokk ci ak sellal lu mu ca doon def ci ak sellal te yàlla tax dana ko gën a yokk te bokk na ci liy dimbali nit ki ci sellal mooy mu fexe ba jaamu yàlla gu muy def bu ca mënee wéet mu di ca wéet bokk na ci liy tax itam ngistal mën a yomb nit di jaamu yàlla ci biir ak mbooloo loolu ñi ko mën a def te man caa mucc ci ngistal bari wut waaye boo dee wéet di jaamu yàlla te yàlla tax te boo jaamoo yàlla tamit la nga doon jaamu yàlla ci wéet ba nga ko jaamoo nga fàtte ko
te ñaan yàlla nangul la ko tam bañ a nekk loo di waxtaaneeti ci barab wala nga di ko nettali fi barab dana la dimbali lool ci sellal ci sa diggante ak sa borom. waaye bokk yi nit ki war a am ak jublu ak dogu ci mbooleem xeeti jëf yi mu jublu ci ak jege yàlla képp, jublu ci it sàkku tiyaaba, jublu ci it bàyyi xel mbugali yàlla yi nga xam ne yàlla diggee na ko te xamul ndax dina ci muccam déet. su boobaa dana tax mu gën a sellal ay jëfam. waaye jublu tamit ci jëf yi am ngërëmal yàlla ci mbooleem xeetu jëf bu muy jëf, mbooleem xeetu jaamu yàlla bu muy jaamu yàlla mu jublu ca sàkku ci ngërëmal yàlla. waaye bañ a dox bañ caa jublu rek am ca nit ñi di la ca dégg, di la ca tagg, wala nit ñi di wax sag mën a jaamu yàlla wala sag mën a jëf teraanga. loola bokk yi mën naa yàq lu baree bari ci jëfi jaam bi ci diggam ak boroomam subhanahu wa taala. ñu xam ne sellal mooy sekkereb jëf yi, maanaam jëf yi bu amoon mbóot moo xam ne moo koy téye wala bu amoon keno guy téye ay jëf, nañu ne sellal mooy keno ba nga xam ne mooy tax jëf ji du rëcc ci boroom. kon nit ku nekk war naa góorgóorlu bu baax ci mbooleem lu muy jëf, mbooleem lu muy jaamu yàlla, lu muy wax ak lu muy jëf ak nu mu koy jëfe ak fa barab bu mu koy jëfe mu sellal ko te yàlla tax. nit dana wéet sax te fekk day ngistal, ndax bu fekkente ne la nga wéetal yàlla ci biir danga am loo cay séntu sa digg ak nit ñi. yaa ngi xalaat ne nit ñi kat mën nañoo wax ne diw sàngam de foo ko fekk day wéet, su boobaa jàppal ne ngistal mën naa dugg. yaa ngay xalaat ne nit ñi mën nañoo wax ne diw sàngam kat foo ko fekk mi ngi ci boroomam, su boobaa ngistal day dugg. wala sax la ngay wéet boo génnee di ko nettali jàppal ne jëf ya tàmbali naa amub rax, ngistal tàmbali naa dugg. kon nit lu muy def lu mu ca wéet na yàlla képp tax, ndax jëf bu yàlla rekk taxee nekkatul lu ñuy nettali. yow mi ko jëf sax amaana nga fàtte ko keroog ba nga ca noppee. ña ko xamutoon it duñ ko xam ba ilaa yawmi diin. ñu xam ne bokk yi nettali jëf taxut nga yegg ci sa borom foofa wër te yegg, waaye taxut tamit nga yegg ci nit ñi foo xam ne sa jëf jooji nga leen di nettali mooy tax ñu yeggale la fa. déedéet, ndax yàlla boo dee wutu kawe-kawelu ci digg ak jaam ñi moom daf lay suufeel te day sànni ci xoli jaam ñi luy tax waxtu wu nekk yow da ngay gën a suufee rek ci seeni bët. baraana kuy toog di nettali xëybu, di nettali jaamu yàllaam, di nettali coono bu muy daj te fekk xamut ne nit ñi dañ ko cay gën a jéppi rek, xamut ne nit ñi dañ ko cay gën a suufeel, te loolu yàlla moo koy def ci seeni xol. kon nit lu muy jaamu yàlla na xam ne sekkerab jaamu yàlla boobee dëgg-dëgg, sekkere ba dëgg-dëgg mooy sellal ko te yàlla tax. te nit ki lu mu sellal te yàlla tax rek jëf jooja mën naa mucc, mën naa raw, suñ boroom dana ko dencal te bu ëllëgee dana ko jox. ñu xam ne sellal sart la ci liy tax jëf ji suñ boroom subhanahu wa taala man koo nangu. kon nit ki buy jëf na jëf rek ngir jëm yàlla. bu fekkente ne jëf ji sellut na nga xam ne waxtu woowee duñu ko nangu. rawatina nag jëf joo xam ne da nga koy jëf waaye jëf ji tegoo ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. ndax jëf yi bu ñu sellee ci pas-pas ba noppi dafay sell nag ci nga teg ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. kon jëf daa war a sell ci pas-pas, maanaam sell ci yéene, bu noppee nag ñu dëppale koog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee kon ab jullit war nay dox waxtu wu nekk di jihaat ak bakkanam ci sellal yéeneem, di jihaat ak bakkanam ci wéral yéeneem, bañ a xool ay jëfam la ko jiitu ak la ko mujj ak fi mu toll, bañ a xool itam ci nit ñi, waaye mu xool rek ci yàlla mi ko bind mi nga xam ne moom moo ko togg jëf jooju.
ndax xam ne jëf lu mu rëy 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 ci say bët na xam ne lu tuuti la fa suñ borom subhanahu wa taala ndax yow yaa am espace yow yaa am waxtu yow yaa am foo tàmbalee am foo yam waaye yàlla mi amut ci yooyu benn yàlla amut espace yàlla amut waxtu yàlla amut fu mu tàmbalee amut fu mu yam kon mbir munta rëy ci moom yow kon jëf ji lu mu rëy rëy ci yow seetal rek tiyaaba jañ la ca war a fay boo ko xoolee rek dana tax nga xeeb jëf ji lool waaye ab safaan tamit lu mu tuuti tuuti xoolal mbugal ma ca war a topp soo xoolee mbugal ma ca war a topp rek danga ko naw lool ba tax na safaan boobu danga ko tuub te fas yéene dootoo ca dellu kon nit ki war nay xool bu baax jëf yi te di ko def te yàlla tax ngir yàlla mi ko toggu jëf jooju sant ko mu jëf ko sellal nag dana amee ci yéene moo xam ci jëf la moo xam ci jaamu yàlla la nit ki mën naa am lam doon jëf ja mën naa bañ a mat sax ci dëgg-dëggi mat ga waaye yéeneem ak pas-pasam ak xolam sell na sell goo xam ne mën naa tax suñ borom nangu jëf ja ndax yàlla mbir yépp ak yëg la ca bëgg kon bu yëg ga amee mooy sell ga am yéene ja sell ci pas-pas sell ci lépp suñ borom mën na koo nangu te man doonte ne sax mën naa am jëf ya lam war a matewu na kon kenn ku nekk ci ñun nay sellal yéeneem waxtu wu nekk nay sellal xolam waxtu wu nekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jëf yi daal mi ngi aju ci yéene te yéene jooji nag nekkul lu ñuy tudd ci làmmiñ muy bér sartuñ ko ci kon nit ki waxtu wu nekk rek lu muy jëf loola yéene ja ma ngi koy fas ci xolam sell ga tamit mi ngi amee dëgg-dëgg ci xolam su ko defee mu bañ a xalaat tamit laneen li nit ñi di wax wala laneen li nit ñi di commentaire nga bañ caa nekk di ca sonn yow te xam ne nit ñi boo defee ñi ngi wax boo deful ñi ngi wax boo dee dox ñi ngi wax boo tëddee di nelaw ñi ngi wax boo toogee ñi ngi wax mënoo leen a teree wax kon nag yow yàlla mi nga xam ne xoolu ci wax moom ay jëf lay xool wala boog ab xol bu set bu sell lay xool fexeel ba sa digg ak sa borom moomu nga sellal ko bu baax a baax a baax a baax su boobaa dana tax sa digganteeg nit ñi mën a sell ci ndimbalal yàlla boroom xam-xam yépp nag dëppoo nañ ci ne sellal daal mooy nit ki tërbiya bakkanam maanaam sellal bakkanam ci fexe ba mboolem xeeti jaamu yàlla yi mu koy jooxee nam ko war a jooxe ci lu dul mu koy xamal nit ñi wala ci lu dul nit ñi mu soxlawu ca nit ñi di ko xam loola nag boo ko waxee tekkiwul ne say jaamu yàlla yépp da nga koy nëbb waaye la ngay defee ca mbooloo ya sax fexeel ba lu mbooloo mu xumb bul ca dugal ngistal fexeel ba lu mbooloo mu xumb bul ca def defin woo xam ne nit yow ci sa jëm bopp da nga xam ne li ngay def nit ñi ñoo tax nga di ko def waaye boo wéetoon ak sa borom rek doo ko defee noona kon loola wuute naa ko sellal kon sellal dëgg-dëgg daal mooy nga sellal sa bakkan ci jooxe xeeti jaamu yàlla yi ci lu dul nit ñi di ko xam nga xam ne yow ak yàlla rek yaay séq ak moom jaamu yàlla yooyu nekkul looy nettali nit naan ko def naa nangam ndax saa soo ko defee rek jàppal ne ngistal mi ngi tàbbi si te ngistal lu mu dugg lu nekk daal di yàq loola bokk na ci liy tax nit ki mën a sellal tamit waxtu wu nekk nit ki di xool ay ayibam dana tax sax sellal gën laa yomb waaye bu fekkente ne yow dangaa fees del lëkki ayib te fàtte say ayib doo ko xool su dente ne doo waxkatu dëgg ayib la bu dente ne yow lépp looy def dangaa bëgg rek di ko def publiquement ayib la su fekkente ne dangaa ayib yi dafa bari buñ ko doon lim du jeex waaye dana dimbali nit ki lool nag ci mu mën a sellal muy xool ay ayib yi boppam di ca dellu di ko tuub di ci sàkku njëggalal boroomam dana tax ak sellalam gën koo mën a yomb naka noonu tamit manque yi nga xam ne mi ngi am ci jaamu yàlla yi la yàlla digal ndax julli mii rek ci misaal kenn mënu koo def dëgg ni ko yàlla bëggee baa boog yombut nit ki mën a julli kem ni ko yàlla bëgge moo tax kilifa gu baax
wax nañu ne mos naa wax ne dafa am ku wax ne diw de ku xam julli la taman ko mu ne xam julli de baax na lool mën a julli baax na lool waaye nangoo julli moo ko gën loolu nag ab sew-sew la nangu julli maanaam nangu ci xol lay nekk moo taxoon ma doon junj sànq ne mbir yi mën naa manqué ci jëf yi mën naa manqué waaye xol ba mën naa laab mën naa sell ba tax suñ borom subhanahu wa taala nangu jëf yooyu ak doonte ne jëf ya manqué na kon nit ki di xalaat manquement yi nga xam ne am na ci ay war-waram yu ko yàlla waral ci moom bu dee def loolu rek suñ borom mën na koo defal tawfiix naka noonu tamit bokk na ci li tax nit ki mën a am ak sellal muy fàttaliku waxtu wu nekk ne dunduk àdduna gii mu nekk dund la goo xam ne gu am fu mu yem la am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem bis bu yàlla sàkk nga gis kuñ ne la xamoon nga ko yéen a daan ànd wala yéen a dëkkoon wala yéen a doon nangam feeñoon na jamono faatu na bis bu set nit xam koo xam ne wala mu xam ku faatu kon loola da nga cay dégg ne kon dunduk àdduna gi daa am fu mu yem te ku faatu ku nekk sa àdduna jeex na ginnaaw ku faatu ku nekk àddunaam jeex na nag yow del xalaat ne dunduk àdduna gi am na fu mu yem boo dee xalaat loolu da nga fexe ba say jëf da nga ko sellal bu baax a baax a baax a baax te di ca seet sa digg ak sa borom naka noonu tamit di settantal bu baax bis ba nga xam ne yàlla dina régler jëf yi te nag kenn ku ci nekk war naa am kersa ëllëg yàlla jël ay jëfam teg ko ci balaas ay jëf yu bonam wat ay jëf yu baaxaw yàlla ñu fi yàlla musal kon nit ki di settantal bisub réglé ba dana ko dimbali ci sellal naka noonu tamit nit ki di xalaat ne ëllëg mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi sax bu ñu wax bis boo xam ne day am rek te du jeex mooy al axira mooy daarul qaraar ndax ña fa dugg àjjana xaalidiina fiha la yàlla wax ña fa dugg sawara wal xiyaasu billah xaalidiina fiha la yàlla wax dañ fay sax kon ginnaaw nit ki bëgg na sellal war na di fàttaliku yooyu naka noonu tamit bokk na ci li tax nit ki mën a sellal muy fàttaliku dee boo dee fàttaliku dee dana la dimbali lool ci nga mën a sellal say jaamu yàlla ndax da nga tiit ndax say jëf yàlla nangu na ko wala yàlla nanguwu ko soo ko dee def rek sa sellal dina gën a jàppandi ci yow naka noonu di siyaare ji ñu faatu di dem ci bàmmeel yi dana tax nga gën a mën a sellal ndax koo dem ci bàmmeelam ba tiim ko rek da nga xam ne ay jëfam moom dog na lu mu fa jëfutoon rek du ko fa fekk wala boog yeneen anam lay doon yow mi nga xam ne nag kon yaa ngi dund yàlla jëlagul sa bakkan benn seconde wala benn nokki bu mu génn ci yow lu dul ne say jëf gën na caa bari say yiw gën na caa yokk sak sellal gën na caa feeñ kon di siyaare ji bàmmeel yi tamit lu ama am solo la bokk na ci li nga xam ne dana dimbali nit ki tamit ci sellal muy baril ay nawaafil mooy ay naafila suñu nee naafila nag xel dana dem ci ay rakka waaye naafila daa bari xeet rakka yi moom moo ci jiitu fexe ba mbooleem xeet yi naafila yi nga xam ne sunna la nga di ca góorgóorlu sa kem kàttan waaye nag am na naafila yu bari joxe ñam lu ko gën a doon naafila amut wax dëgg te yàlla tax lu ko gën a doon ak naafila amut dëggu yow ci sa biir dëggu ci sa bopp lu ko gën a doon ak naafila amut naka doon jokk ak bokk ak naafila la saraxe ak naafila la jàng alquran ak naafila la dégg nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak naafila la mbooleem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne ki mën na caa yokku ay tiyaabaam jàppal ne jaamu yàlla googee jaamu yàlla la goo xam ne ak naafila la kon nit ki mën naa naafila te ndekete nekkul sax di koo xam ne day sëgg ka siggi ndax sëgg ka siggi moom baax na waaye am na naafila yoo xam ne moom dalay jariñ yow jariñ keneen bu dee sëgg ka siggi nag naafila gu baax la gu am doole la waaye nag ci yow la yem comme am nañ fàttaliku ne kon am na yeneen xeeti naafila yoo xam ne nit ki mën na koo jariñe ci te su boobaa yiw wa ak njariñ la ak tiyaaba ja day gën a yaatu day gën a bari kon mbokk yi
sellal mi ngoog te jëf ju nekk nag bu sellut suñ borom du ko nangu jëf ju nekk bu sellut suñ borom du ko nangu loolu nag booy wax sellal xel yépp day dem ci biir jaamu yàlla waaye ba ci nit ki mécc mi muy liggéeyee bu ko jàppee ak jaamu yàlla na jàpp ne ak sellal mën naa tàbbi ca biir boo dee tailleur di ñaw la ngay ñaw sellal ca fexeel ba bul ca lekk alal jàmbur bul ca lekk lu lewut bul ca desal nit am ndimam boo dee maçon bul yàqal nit simam bul yàqal nit ab tabaxam bul def nangam ak nangam métier mu waay mën a nekk na xam ne métier moomee sellal mën naa dugg ci biir métier ba te nag lu sellal dugg lu nekk yàlla barkeel loola bari waa na ñoo xam ne ñi ngi sonn guddeeg bëccëg te taxut seenub am deme noona sellal nga moom moo des ndax bu fekkente ne la ngay jëf yaa nga cay am ay alal yoo xam ne sellut muy dugg ci yow nga jàpp ne alal yooye mi ngi lay jariñ fekk lam lay yàqal moo gën a bari te du la defaral dara sax nag kon métier mu mën di doon nit ki mën naa sellal ca biir métier mooma te su boobaa suñu borom dana ko ca fay yiw fay ko ca tiyaaba dana barkeel ab liggéeyam barkeel la muy liggéeyee kon sellal mbokk yi munta ñàkk ci ab jaam ndax jëf yi ni ma ko waxee sànq sellal gi mooy tax mu am valeur mi ngi mel ne kër gu ñu tabax te raaxuñ ko penturuñ ko manees na jaa dëkk de waaye nag buñ ko defoon nii ma wax raax ko def ca rafet yañ ca war a def ca lay gën a neex a nekk kon nañu jàpp ne kon loolu misaal la ci ku tabaxoon sa kër ba mu yegg penturoo ko raaxoo ko jàppal ne kon man ngaa jàpp ne kon jëf boo ko jëfee te jëf ji amutuk sell jàppal ne jëf ji rafetut te loolu des koy tënk nag kon ci al imaanu billah wal islam wal ihsan iman mooy gëm yàlla mooy tawhid ju wér islam mooy luwaay mooy règle yi nga xam ne yàlla moo ñu ko sant ñu war cee jaar waaye ihsan nag moo ñuy xamal règle yooyu buñ ci jaar nan lañ ci war a jaare ndax nii lañ ci war a jaare wala nee lañ ci war a jaare ak boo ci jaaree nan ci lay gën a rafete loolu mooy ihsan te moo ñuy xamal lu te mooy sellal ni ko noonu tamit mi ngi mel ne maçon bi tabax te yurut règle bi nga xam ne moom lay jubbantee tabax bi mën nay dëng te du ko yëg kon sellal bu amul ci nit ki ay jëfam mën nay amub rax te ab rax nag lu ko am rek bu baree yàqu kon yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamii al muslimin basharaka al jamil ya khayra imam bima nawaytu fika sayan za zaman